Babacar Samb mu ngi juddu 1959. salaamaaleykum papa. Aleykum salaam. tey waa Dakar7.com ñoo la seet si woon. bismillah. invité la nga jógee Kaffrine ba fii di la dalal ci suñu émission ba nga xam ne moo bees muy à la découverte de tey nag ñu daje ak yow muy Babacar Samb le roi du Ngoyane ñu bàyyi la nga nuyoo ñi nga xam ne ñoo lay seetaan. a'uuzu billahi mina seytaani rajiim. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. allahumma salli ala sayyidina muhammadin. jërëjëf Babacar ginnaaw bu ñu nuyoo ñu laaj di la laaj kan mooy Babacar Samb ak kañ la tàmbali musique Ngoyane ak ndax da nga ko donn wala donnuloo. Babacar Samb mu ngi juddu 1959 juddoo ci dëkk bu ñuy wax ay Numbaadi Tambédou. waaw Babacar déglu nañu lu baax xalam bi ngay def ku déglu sax xam ne artistiquement li ngay xalamee dafa am fond musical. Babacar dafa jàng xalam bi wala daf ko donn. daf ko doon suma papa moo ko daan def yàlla dafa dogal nag xalam moom lu yàllay def ci nit la ndax mun nga ko doon ba pare te yàlla du la ko jox ndax nit lépp lu papaam daan def doono la ci moom waaye man sama papa am na juróomi doom yu góor kenn rek laa ci mag man waaye man rek ci xalam. Babacar kañ nga tàmbali musique kañ nga tàmbali génne ay son ndax gis nañu fan yi nga def benn clip bu rafet kañ nga tàmbali way daal. bi ma commencé xalam rek laa commencé woyee ndax man mën naa wax ne sax bi may woy booba xalamaguma bi ma nekkee daara nekk tout tànk sama ndey taalibe xam nga ndey taalibe mu déedéet soxna si sa sëriñ am na ci koo daf ma daan xool ba mu yàgg di ma déglu toujours di déglu samay woy booba man xaw ma sax luy xalam mu ma ne ma yow ñàkkaa bàyyi jàng moo la teree jànge xalam ma ne ko lan mooy jàng xalam mu ne ma waaw xaaral rek mu ngi ci kanam bi ma demee nag 72 laa bàyyi jàng alquran 73 74 fekk sama papa mu ngi bàyyi xalam bi ci kër gi rek ku ci toll rek mu jox la ñi ma jiitu woon nag mu di leen ko jox ba mu agsi ci man ndekere yàlla def na ne man maa ci réussir. dëgg la ginnaaw bu ñu la déggee fi nga jaar yëpp di la sa papa joxee xalam ba nga commencé di xalam waaye Babacar du xalam kese da ngay way mais nga en 72 bi nga génnee daara rek nga tàmbali ñu bëggoon ñi nga xam ne ñoo lay déglu à travers Dakar7 may leen tuuti ci xalam bi ak way bi ñu lay déglu. ñaanal leen ko mais mi wayul tuuro bàyyi xare ndaw dem na as ndaw weet na
ñaanal leen ko ami maca ndaw la yéenu ndaw dem na jaanu nekk na jërëjëf Babacar li nga def neex na kenn naataablewu ko waaye dañu bëgg ñu waxtaan ci artiste bi vraiment ndax xëy na ngoyaan moom ñuy laaj kan moo koy def dañuy tànn wala ñu naan kii moo koy def kii moo koy def kii moo koy def yow ba fi mu toll nii dañuy dégg ñu naan ngoyaan buñ la mësaan a way rek loo yor say poos rek da nga koy joxe est-ce que réellement loolu noonu lu am la. waaw ndax ndeysaan woy may la jar waaye mayit woy la jar te xalam buumi gor la ndax te it cosaan la ndax léegi boo demoon artisanat da nga fa fekk meebulu lu ne te waaye mébel bi doo ko fa fekk moo lay xamal ne du caaxaan. papa xalam bi dañuy gis mu bëri ay corde maanaam ñeent ak juróom la xalam corde yi ak leget yi ak bant yi cosaan la ndax bu njëkk leket lañ ko doon def booba ndeysaan mag ñi biñ koy génnee ñoom ci seen xel ndax tuddul xalam xelam la tudd xelam booba leket lañ daan takk def ci der ut bant def ci ut njarweñ geenu fas booba kerin bi amul moom lañ daan raw man xalam bi ma commencé sax leket la ak geenu fas njarweñ waaw moom lañ doon raw booba boo bëgg a takk xalam boo amul fas da ngay seeti ko am fas wu xonq gen ba ñuul nga ñaan ko mu may la nga raw ba man nekk buum nga def xalam law bay di ett lañ ett ñoom formé lii ñu dellu ko boole foot ko takk ko mu nekk xalam ndax mag ñi biñ génne woon boobu ñeenti buum la daan doo ñun nag bi law bay ettee ñu formé lañ def juróom. ñuy way xalam en général xeet lañu wala làkkat wala nu mu demee noonu wala ku jug rek war nga mën a def musical bi. maanaam nag xeet la ndax nekk géwél taxul nga doon xalam benn nga doon ko ci maam wala nga doon ko ci wàllu nijaay wala nga doon ko ci baay. ginnaaw bu ñu jógee ci loolu Babacar ñu lay laaj ci musique bi ngay def nii kan moo ci sa royuwaay maanaam bi ngay doon gone di dégg kuy way ngoyaan ñu bëgg a xam kan mooy référence Babacar ci wàllu ngoyaan. kooku de nijaay la ci man ñu ko daan wax saako jàng gannaaw bu ma bëggee xalam lool jog di ko siwar ki nga xam ne moom laa wéeru woon mu nekk sama sëriñ gannaaw suma papa kooku saako jàng moo ko jàngal xalam mu nekkoon Medina Sabax xam nga lii tuddul ngoyaan
mën naa la wax ne la aw tund la wala ab département la wala ab commune la mais comme ñoom ñoo génne aar bi nag mu njëkk a génnee ci ñoom ñu ne waa Ngoyaan boobu moo dem bañ tuddee aar bi Ngoyaan waaye aar bi Ndaga la tudd Ndaga loolu ñu ci may tuuti rek. Ndaga Njaay Ali Seynabou Ndaga Njaay Ndaga yàqal na may nelaw sago jeex na bu Ndaga ñaane guru xam na pañe jeexu yi Ndaga Njaay Ali Seynabou Ndaga Njaay yoo jërëjëf sëñ Babacar damay dégg nag lu bari Medina Sabax. Medina Sabax mooy Ngoyaan. fa la tur ba jógee. waaw maanaam Medina Sabax ci boppam ñoom ñoo daan def lii seen géwél yi ñoo njëkk a génne lii gannaaw Saalum Jang mu ngi mel ni tey ni ñu waxee Kaber Dakar am aar bu fi dëkkoon ñu tuddee ko Kaber kon bu boobaa noonu rek laa la ko mën a waxee tund wa moo tudd Ngoyaan Medina Sabax mooy dëkk ba ñu ne Medina Sabax ne Ngoyaan. dañ lay laaj yow fu mu toll nii musique du Sénégal ndax képp kuy musique yaakaar ne yóbbu ci li ngay def yëngu ci li ngay yëngatu nga jëm ci fës ci fi mu toll nii fan la projet yi toll. waaw lii nii ñu defaale clip bi ndeysaan ak cassette bi lancement rek la ci suñ pas-pas li ñu denc moo ëpp foofu li ñu génnee li ñu bëggit moo ëpp li ñu defaale. kon daal yaa ngi ci yoon bi bu baax a baax a baax looy tëjee nag may ñu dara nga remercier ñi lay seetaan à travers Dakar 7 ci interview bi say xarit say am di jàmm. Yarakat ndaw ma Ngoone Samba yaa di daalinkoor ndeysaan duma lekk njanja te bay deewul saa duma nokku ñaaw ndene saxaar de xinaa jëli amul paas duma romb korki ndeysaan kon ni ma ko waxee rek maa ngi tàggoo di gërëm ñëpp ngir maa ne li ndeysaan ñu ci jiital yàlla di julli ci salaay sam di gërëm suñu ñaari waajur di gërëm as ndaw nag di ko ñaanal yàlla ak képp ku xam aas ak ku ko bëgg ak ku ko yéene jàmm ak kuy mbokkam ndax dañu wax ne ànd ñaar de ñett dañ koy yàq
tegeelug manut ak gàntalug man ak loo ma gisee ne maa ca jëkk ndax cër bii mu defal ma boole maag jibi moom it mu am ina lool su fekkoon man maa koy damaane ci moom te fekkuma mu man ko du sotti ndokk bi mu ko toogee ba xam ne man na ko te éy na ma ko te yaakaar dem ba xam ne eeyoo naa ko mu jox ma ko loolu ñu ngi ko ciy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla ndax itam nit bu deful li ko war li ko wàcc lay def te def li la wàcc du tax li la war wàcc la te loolu bu ma ko waxee wax naa Sénégal yëpp wax naa Afrique yëpp wax naa Saalum yëpp wax naa Ndukkumaan yëpp ndax kuy def lu baax te yàlla tax ku la dégg daf lay bëgg ndax dañ wax ne dégg bëgg loolu mbaax la gis bëgg taar yàgg bëgg jikko boo seenee ñett ñuy ñëw ke ca gétti moo lay gënal buñ agsee ki gën a rafet buñ yàggee ki gën jukko kon bu ma gërëmee as ndaw rek maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp jibi nag maa ngi koy gërëm moom it ndaxte nit ki xamul fu wërsëgam ne fu yaakaaram ne la xam mënoon nañoo am suñu yaakaar mu ne ci moom mu tas ko te tasu ko ñu ngi koy ñaanal yàlla fi mu bëgg a àgg yal na ko romb. Dakar set na. Dakar set ndeysaan ñu ngi leen di sant di leen féliciter di leen ñaanal yàlla ndax ñu yàlla boole ak ñu boole seen bopp du benn ndax lii mënoon na du ñeneen kon bu doyee ñoom yàlla moo ñu boole ñu ngi sant yàlla loolu ci loolu di leen gërëm di leen ñaanal yàlla fi ñu bëgg a àgg yàlla nañ ko romb.